أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التيجاني radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. kon incha allah ñu ñëw ci continuer ci muniyatul murid bu at-Tijaani ibn Baba biñ nekkoon tey mi ngi tàmbalee wa ba'da za rajaa li saxaari summa ata madinatal jidaari wa darrasa tafsira wal ilma wajad fi qar'i baabil malikil mawla samad فاحتاز ما احتاز من العبادة والحزم والتشمير والإفاضة فبرقت بوارق الفتح عليه وظهرت خوارق العز لديه فكان يفتتن من مرآه لحسنه جميع من رآه فأقبل الناس عليه وزجر وشرد الفرار عنهم ونفر من moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu wa baada za ci ginnaaw lii maanaam ci ginnaaw bi mu nekkee Faas ba daje fa ak nitu yàlla yooyu mu fa dajeel rajaa ci la dellu li saxaar yi jëm ci saxara summa ata topp mu dikkal madinatal jidaar yi tilmisaan madinatal jidaar mooy tilmisaan wa darrasa mu doon jàngale at tafsir mooy firi alquran wala ilma ak xam-xam wa jadda mu doon góorgóorlu moom Seydina Cheikh fi xar'i baabil maliki ci fëgg buntub yàlla mi nga xam ne mooy buur almawla yàlla mi yilif ñëpp assamad ka di ab ngënk nga xam ne ñëpp moom la ñuy jublu bi maana Seydina Cheikh doon góorgóorlu di gën a jaamu yàlla doon sàkku àgg ci boromam donte mosu faa jóg waaye nii lañ ko mën a waxee faxtaaza maxtaaza min al ibada faxtaaza mu làq maa la nga xam ne ixtaaza làq na ko min al ibadati ci jaamu yàlla wal xazmi ak farlu ak maanaam am dogu wa tashmiri ak wogu tashmir mooy farlu dëgg mooy nit ki buy daw noonu muy def nga xam ne day wokk ay tànkam doog a daw farlu googu mu àndal loolu mooy tashmir wal ifaada ak jariñe mu doon jariñ nit ñi fa baraqat daal di commencé melqati bawaariqul fatxi melqati fatxu ak ubbeeku alayhi ci moom wa zaharat commencé nag di feeñ xawaariqul izzi xarbaaxi tedd nga la day fa moom bayit bi nag ci nusxa yi ñu yor yëpp alayhi dañ koy maas dañuy maas alkubeer gi ak la day yëpp waaye soo commencé way bi dafay damm fa baraqat bawaariqul fathi alay alkubeer gi dañ koy sukkoon ndax boo nee fa baraqat loolu failatun la failatun bawaariqul mufaalun fathi alay muftailaan nga def ishbaa ci muftailun bi mu nekk muftailaan kon haag yi dañ koy sukkoon muftailaan alif boobu ngay gis ci feeg du ci dara mayitu saakini wal xayi sawa ci arud maanaam sukoon gu dee ak sukoon gu dund ñoo yem kon nag da nga naan fa baraqat bawaariqul fathi alay wa zaharat xawaariqul izzi laday mu ne fakkaana nekkoon na yaftatinu doon fitnawu jamiu man ra'aahu ñépp ñi nga xam ne doon nañ ko gis moom Seydina Cheikh doon ko gisee min mar'aahu ci xoolukaayam maanaam ci jamono jañ ko gisee doon nañ fitnawoo li xusnihi ngir taaram fa aqbala doon dëkkmal si annaasu nit ñi alayhi ci moom waaye wa zajara mu doon jàjj nit ñi bëggul woon kenn ñëw ci moom wa sharrada mu doon dàqe alfiraara ak daw anhum walis leen ñoom nit ñi wa nafaratem doon foñ maanaam mu doon bañ kenn agsi ci moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu masul nangu kenn ku ñëw ci moom di ko wax ni ko sëriñ ga loolu masu koo nangu kon nag bi maanaa lii màndarga la buy wane ni mësta woote woo ak cëriñ
mësul xëcc kenn naan kaay nekk sama taalibi loolu moom ku ko def daf lay nax kaay ma nekk sa taalibi kaay nekk sama taalibi kooku ku ko wax daf lay nax taalibi sa sëriñ yàlla moo lay boole ak moom. kon nag moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu gis nga da doon jaamu yàlla doon jàngale xam-xam loolu mosu cee jóg. waaw te loolu moom képp ku jàng siiraam da ngay gis ne Seydina Cheikh mosul jóg ci jàng xam-xam ak di ko jàngale loolu mosu cee jóg. moo tax Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu waxoon ca Kifaayat ar-Raaxibiin ne ñu bari dañ wax ne téere yi xijaab la xam-xam xijaab la Sidi Hadji Malick ma ne waaw xijaab la waaye xijaab buy tere nit mu dugg safara nag waaw loolu ñëpp dañ ko war a bàyyi xel. moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu bi nga bawaariqul fatx yi mu wax moom la al-Arabi ibn Saih wax na la wal muraadu wallahu aalam alfaydu alladi yaridu ala al abdi qabla al fatxi min anwaari alxadrati alilahiyati wa alaamatuhu annahu ida sara fi zaati xamalaha ala talabi alxaqi wa manaaha min albaatili amalan wa xaalan. nee na li mu namm ci bawaariqul fatx yooyu mooy baraqat gi mu wax mu ne mooy bëbb yi nga xamante ni dafay wàcc ci jaam bi njëkk muy am fatxu faydu boobu di wàcc ci moom nga xamante ni leer la guy bàyyeekoo ci xadara sunu borom bi leer googu su wàccee ci moom dafay dugg ci jëmmam pénétrer ko bu baax loolu nag moo koy pousser muy sàkku dëgg di wut yàlla loolu tax ba day bàyyi lépp luy ay caaxaan ci jëf ak ci melo ak ci xaal maanaam ci amal ak ci xaal lépp daf koy bàyyi. mu tekke ne wala budda li haadha al faydi an yataqaddama al fatxa fi xaqi saalik qaalahu sayduna radiallahu anhu moo tax mu ne wa lidalika adaafa naadimu al bawaariqa lil fatxi mu ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wax na ne faydu boobu leer boobu di wàcc ci jëmmu saalik bi avant moo am fatxu Seydina Cheikh nee na leer googu loolu mënta ñàkk mu wàcc ci moom. mu ne nag loolu moo tax woykat bi mu ñëwee ba fii mu ne fa baraqat bawaariqul fatxi maanaam looloo tax mu jëfandikoo baatu bawaariq. fatxu nag mooy lan mooy li nga xam ne noonu la ko Seydina Cheikh waxee loolu mi ngi ci rawdul muhibbil faani fi ma talaqaynaahu an Abil Abbas Ahmad Tijaani bi nga xam ne moom la Seyd Muhammad nu Mushri moom la bind mi ngi ci Jawaahirul Maani mi ngi ci Jaamiul Mushri mooy li Seydina Cheikh wax ne wal fatxu huwa zawaalul hujubil xaailati bayna al abdi wa bayna xadratil qudsi mu ne qaala radiallahu anhu wa hiya 100,000 xijaabin wa 65,000 xijaabin Seydina Cheikh radiallahu anhu nee na fatxu nag buñ ko waxee mooy voile yi dox diggante nit ki ak diggante alxadratu alqudusiya mu ne voile yooyu noonu ñooy dañ te voile yooyu ñu ngi toll ci 165,000 ci ay voile waaw moo tax yi ngay dégg yépp nit ñi di woote fatxu tam yooyu tam beneen xeetu problème la waaye nag li yëpp du amandoo dafa mel ni ndànk-ndànk lay amee waaye waa Màkka ñoo gën a xam xuru Màkka yi moom dañ koy bàyyi ak seen borom. yaqulu moom mu ne al-Arabi ibn Saih mu ne nee na wa baada hada allazi zafira bihi sayiduna radiallahu anhu fi safarihi hada min qadaai muhimmatihi asraa birrujuu ila sahraai maqarra abaihi wa mahall nachatihi mu ne muusiran lima huwa almatlubu minhu shar'an min taajili awbatihi wa aamilan ala amri sayidi alwanjali almazkur wa muqtada isharatihi fa innahu huwa alladi ashara alayhi bizalika wa axbarahu min tariqi kashfihi anna fatxahu la yakunu illa hunalika mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bi nga xamee ni def na lim doon def ba pare moom Seydina Cheikh mooy bu fe bam tuufoo ca lam am ca tukki boobu mu defoon ci la gaaw ci dellu ci saxra bi nga xamante ni ay waajuram foofu lañ nekkoon ay maamam ak ñépp fa lañ newoon te foofu tam foofu la sosoo mu ne nag lim doon jox priorité jamono jooju mooy maanaam muusiran lima huwa al matlubu minhu shar'an min taajili awbatihi mu ne moom dafa gaawantu woon ñëw dellu si saxra parce que moom Seydina Cheikh comme ni ñu ko waxee woon mësta génne ci xelam li nga xam ne mooy sàkku téefam parce que jàng na ba pare léegi li ko dese woon mooy mu dem wuti nitu yàlla yi loolu kese moom la joxoon mu nekk priorité ba pare itam li tax mu dellu si mooy daf doon jox cër daf doon maanaam jëfee li nga xam ne moom na ko Alwanjali waxoon Muhammad ibn Hassan Alwanjali loolu mu ko waxoon ak lam ko junjoon
loolu la mës di jëfe te loolu mooy wax jim ko wax ne ko ci yoonu kashfu maanaam bi li ko yàlla ban mu ne ko fatxoom ci saxaraa bi lay amee incha allah danañ gis ban dëkk ci boppam la amee mu ne ko fatxoom foofu lay amee moo tax mu ne wa qasada ila baladil abyadi xaysu zawiyatu cheikh al kabir sayidi abdul qadir ibnu muhammad al maaruf bi sayidi cheikh al qutb al siddiqi al shahir radiyallahu anhu fa aasaraha fi zalika al waqt manzilan wa daaran واختارها متعبدا وقرارا وانقطع فيها للعبادة والزهادة والتدريس والإفادة حتى أكمل بها 5 من السنين زار في خلالها بلده عين مادي دار آبائه الأكرمين عملا على إشارة السيد الونجلي المتقدم الذكر فيما أشار به عليه وتصديقا لما أومأ من طريق كشفه إليه من سيدنا الشيخ رضي الله عنه dafa ginnaaw gi dafa jublu baladul abyad waaye foofu zaawiya ab sëriñ bu màgg moo fa nekkoon nga xam ne mi ngi tudd Abdul Xaadir ibnu Muhammad te li gënoon siiw ci turam mooy Sayid al-Cheikh nga xam ne xutb la woon bu màgg Sayid al-Cheikh boobu moom mi ngi gën a àdduna ci année 940 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi génn àdduna ci année 1024 moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu ba mu demee foofu mu tànn ko def ko saxuwaay def fa kër toog fa di fa jaamu yàlla foofu nag ci la dogoo di jaamu yàlla dëddu àdduna bàyyi lépp loo xam ne daf koy gàllankoor te mosu caa nekk sax waaye mu gën kaa yokku moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu doon jàngale foofu doon jariñi nit ñi toog na ci dëkk booba juróomi at yu mat sëkk yoo xam ne ca biir doon na fa dem aynu maadi doon ziyaare ji maanaam ay maamam ak ay waajuram te loolu li tax mu def ko mooy dafa jëfee rek ndigalu maanaam kashfu woowu nga xam ne moom la al-Wanjali amoon ci wax ji mu ko waxoon ne ko fatxam foofu lay amee ak loolu nga xam ne moom la ko junjoon moo tax Seydina Cheikh radiyallahu anhu jëfee loolu mu ko waxoon al arabi ibn saih ne suma baada matma annat bihi bis saxaari ad-daar wa nahadat bihi iradatuhu wassaaliku qabla an yasila ila muraadihi la sukuuna lahu wala qaraar fa ataa bacda intiqaadi almuddati almazkurati madinata aljidaar fa aasara almaqaama biha aydan waxtaaraha linnuduli walistiqraar fa akafa biha ala ma kaana alayhi min aljaddi waltashmir من الجد والتشمير في العبادة وتدريس العلوم خصوصا علمي الحديث والتفسير العربي ابن سائح نينا موم سيدنا شيخ غيناو باغا خامي dem na saxaara def fa kër toog fa mu ne ci la ko maanaam wa nahadat bihi iradatuhu wassaaliku maanaam namm googu nga xam ne moom la namoon te mooy àgg fa nitu yàlla yëpp àgg loolu nga xam ne moom moo newoon ci moom mu ne loolu moom moo ko buur moo ko yóbbee loolu mu ne ndax saalik koo xam ne dafa sóobu ci yoonu yàlla njëkk moo am li mu bëgg mu ne kooku du mën a sax ci benn place dafay fu ne lay dem du mën a sax benn place waaye ginnaaw bi nga xamee ni moom Seydina Cheikh toog na Tilimsaan temps boobu yépp mu tànnoon ko ba tey def ko kër def ko saxuwaay mu commencé doon fa góorgóorlu doon fa farlu lool di jaamu yàlla di jàngale xam-xam waaye rawatina ñaari xam-xam yi mooy xam-xamu alquran ak xam-xamu xadis ak alquran tafsir loolu la Seydina Cheikh doon gën a jàngale ba mu nekkee foofu wa baqiya ala tilka alxaali fi ljiddi wal ijtihaadi fi taati rabbil ibaadi xata xasala lahu ma ahalahu llahu lahu bi saabiqi inaayatihi min kamaali listidaad li tawaali lfutuhaati wa taraasudi imdaadi falaahat alayhi bawaariqu lfatxi wa mabaadihi wa zahara alayhi min alxawaariqi ma daana lahu bihi shaani'uhu wa muaadihi fasaara yaftatinu bihi kullu man ra'aahu lima yushaahidu min talaatihi albahiyati wa sanaahu falaa yaraahu ahadun illa axada bi majaami'i qalbihi wa azimmati aqlihi wa lubbihi mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne mi musul dañ ci xaal boobu mu nekkoon te mooy di góorgóorlu ak di farlu ci jaamu yàlla ba yàlla maanaam may ko li nga xam ne moom la ko waajaloon loolu la yelloo moom Seydina Cheikh ci la jiitu woon ci maanaam ci
xam-xamu yàlla ne dana ko ko defal ak ci ni ko ko yàlla waajale woon ak ni nga xam ne noonu la ubbeeku yi ak mëdët yi tëbb yi noonu la doon dajalowee ci moom. moo tax Seydina Cheikh radiallahu anhu moment boobu début fatxu ak melxati fatxu commencé feeñ ci moom ay maanaam lépp loo xam ne ay xarbaax la commencé feeñ ci moom ba nga xamante ni amatul woon moment boobu ñi ko doon noonoo ñëpp gis nañ ni kii am na lu yàlla def ci moom. mujj gi nag képp koo xam ne gis nga Seydina Cheikh radiallahu anhu ngay fitnawu di ndax taar gi nga xam ne moom la yàlla def ci moom ak leer gi nga xam ne moom la yàlla def ci moom. ba sax nee na amul kenn koo xam ne doon nga ko gis te fekk booba yaa ngi ànd ak sa xel wala sax sa xol wala yëpp da nga koy bëgg koo xam ne dafay jéggi dayoo. loolu nag mooy li nga xam ne moom la waxoon ca li jiitu ne li shibhihi bi sayyidil ibadi ahsani kulli xaadirin ba baadi moom Seydina Cheikh dafa niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax al arabi ibn saih ne la fa aqbala annaasu alayhi lil axzi anhu afraadan wa azwaajan wa atathu lwufuudu bi qasdi ziyarati wa tabarruki bihi afwaajan fa naha wa zajara wa shaddada anhum wa nafara wamtanaa min iqraarihim ala ma yaddacuunahu lahu min almashiqati kulla alimtinaa qaa'ilan li kulli man waajahahu bi cheyin min zalika kulluna waaxidun fi lixtiyaaji ila ma yaxsulu bihi alintifaa fala maana li dacwa almashiqati illa suu libtidaa. mu ne nit ñi la commencé di ñëw ci moom Seydina Cheikh radiallahu anhu benn par benn ak ay mbooloo ak par ñaar par ñett ñi ñi commencé daal di ñëw ci moom. mbooloo yu bari di ñëw di ziyaara ji Seydina Cheikh di barkeelu nekk ay mbooloo yu bari waaye nag mu leen di tere di leen jàjji mu dàqe dëgëral nag tar ne leen bu kenn ñëw ci man mu bañ kenn ñëw di sax ci moom di ñëw foofu di ko woowee ay sëriñ ak yu mel noonu. moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu masu koo nangu ku ñëw bëgg ñëw ci moom di ko wax ne ko yow ab sëriñ nga damaa bëgg a sax ci yow. lim leen di wax mooy ñun ñii ñëpp amul kenn ci ñun lu dul ne dafa aajowoo jëm ci boromam. ku nekk ci ñun dafa aajowoo jëm ci boromam. amut kenn ci ñun koo xamante ni xam nga nee na leen kullu waahidun fi lihtiyaaji ila ma yaxsulu bihi lintifaa. ku nekk ci ñun dafa aajowoo jëm ci boromam ndax ku nekk ci ñun dafa aajowoo jëm ci li am njëriñ te li am njëriñ mooy dem ci sa borom. mu ne ñun ñëpp ñoom moom lañ aajowoo bu leen yaakaar ni man maa àgg ba ngeen war a ñëw ci man. amut fii fala maana li daawa al mashiqati illa suul ibtidaa. mu ne képp koo xam ne yaa ngi taxaw di woote waa ab sëriñ mu ne loolu fent rek la fent bu ñaaw mooy waral nit di ko def. mosu ko nangu kon Seydina Cheikh radiyallahu anhu mosul nangu di wax kenn ne moom ab sëriñ la te sëriñ la mooy sëriñu sëriñ si. waaye loolu gis nga yëpp dafay nekk mandarga ci toroxlu tawaado ak ragal yàlla ku mat sëkk. moo tax al arabi ibn saih wax ne kullu zalika ihtimaamun minhu li nafsihi wa firaarun min iddiaihi almashiqata bila iznin wa istixlaihi attarausa ala abnaai jinsihi wa hada aydan mimma yadullu ala uluwi himmatihi wa kamali sidqihi ma allahi taala fi wijhatihi radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi wa ahazana bi jaahihi min alwuqui fi hajimi ittibaai alhawa wa darakatihi innahu waliyu zalika walqadiru alayh. mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu lii yëpp li muy wane mooy yittewoo gi mu yittewoo woon ay mbirum boppam d'abord daf ko yittewoo woon ak daw lépp loo xam ne ay woote ay sëriñ ak yu mel noonu la te fekk sax amu ci ndigal loolu la doon bañ parce que nit lépp lu mu am ndigal mën na koo def waaye su fekkee amul ndigal du ko nangu. moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu mosul woon nangu loolu. ak niki noonu itam di jéem a neexlu maanaam féete nga féete kaw nit ñi féete kaw nit ñi neex ci yow te ñu bari noonu la ñuy noonu loolu moo leen neex jiite nit ñi féete leen kaw. am tam ay contraire ñoo xam ne bëgguñ kenn jiite leen mooy ñi nga xam ne danañ dund ba dee duñ gis benn wëliyu parce que ñoom pour ñoom kenn du wëliyu pour ñoom ñëpp yem fa yàlla te xam nga loolu ku ko wax moom da ngay wax lu la neex rek waaye ñëpp yemuñ ci yàlla. kon nag loolu la Seydina Cheikh radiyallahu anhu meloon mosul nangu di jiite kenn. lii yëpp nag dafay tegtale yitteem gu kawe ak dëggu gi mu dëgg woon ci yoon bi nga xam ne moom la jublu woon te mooy jublu ci boromam rek. moo tax alaara bi misaay nañu ne yàlla nañu yàlla jariñ ci barke Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu te yàlla nañu yàlla musal ci barkeem ci ñuy tàbbi ci mbirum topp bànneex rek ak yu bon ya nekk ca topp bànneex te yàlla moom mën na ko te kon yàlla na ko def. kon nag mu tegal la ci ne la summa sama bi azmihi alqawiyi lil hajji ma ziyarati nabiyi
fa min tilimsaana ilal beyti ajal ilal beytil ajal sanata sittin wa samaaniin nartahal fa xalla tuunusa wa suusata sana fa ayqaza alquluuba min sijni sina fa kaana fi tuunusa izzaaka wali bashara cheyxana bi xubbihi alali mu ne summa sama ginnaaw gi yëkkatiku na moom Seydina Cheikh bi azmihi ànd ak farloom googu takkoom googu dogoom googu alqawi ba di aji dëgër takku na ca xaji maanaam jëm ci mu aji màkka maa ziyaarati nabii ànd ak mu ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fartaxala moo tax mu laxas moom Seydina Cheikh min tilmisaana bàyyeekoo tilmisaan ilal beyti jëm ci kër ga néegu yàlla ba al ajalli bu gën baa màgg te mooy kaaba ga bat at mooy la sanata sittin ci atum juróom benn wa samaaniina ak juróom-ñett fukk maanaam ci atum 1186 moom Seydina Cheikh radiallahu anhu ci la jóge tilimsaan dem aji màkka waaye ci yoon bi fa xalla mu wàcc moom Seydina Cheikh tunus wàcc na tunus wa suusata ak suusata fa ayqaza mu yee alquluuba xol yi min sijni sina maanaam ci kasob ngëmmentu maanaam xol yi noonu ñu mel leen dañ leen a tëj ci prison boo xam ne prison ngëmmentu la nit ñi sàggan lool mu ne Seydina Cheikh yee xol yëpp orienté ñëpp waaye wakaana nekkoon na fii tuunusa ca tuunus izzaaka ca jamono jooju nekkoon na ca tuunus nekkoon na fa wali ab waliyu boo xam ne bachara moo bégal cheikhana suñu sëriñ mooy Sir Cheikh Ahmad Tijaani bi hubbihi ca bëgg ga nga xam ne bëgg na ko al aliyu yàlla mi nga xam ne moom moo kawe moom sëriñ booba informé na Seydina Cheikh ne ko yow yàlla daf la bëgg moo tax al-Arabi ibn Saih ba muy sharxa ba agsi ci alwali mu ne wal muraadu bihi alwaliyu alladi kaana bi tuunusa iddaaka wa kaana laa yulaaqiihi ahadun illa afraadun arbaatun minhum alwaliyu alsaalixu sayidi abdussamad arrahwi wa huwa kaana qutbu tilka albaldati fi zalika alwaqt waaye walam yusamma fi ljawahir wala fi ljaamic bismihi mu ne waliyu boobu mu ci namm bi nekkoon Tunus jamono jooju mu ne waliyu boobu daawul daje kenn lu dul afraad yi maanaam afraad yi nga xam ne ñeenti afraad lañ ci ay ci nitu yàlla yi lañ bokk afraad yi daawul daje lu dul ñeenti ci afraad yooyu te afraad yooyu bokkoon na ci waliyu bu yiw bu baax bu mag boobu nga xam ne mooy Abdus Samad ar-Rahwi moo daan dajeek moom te mi ngi nekkoon booba xutbu dëkk booba ci jamono jooju moom moo nekkoon xutbu bi waaye mu ne turam moom waliyu boobu boo demee ci jawahirul maani ak ci jaami yépp bu Seyd Muhammad ibnu Mushri kenn tudd ci turam suusata nag bi nga xamante ni moom la wax suusa moom dëkk la boo xam ne tam Tunus la nekk nga xam ne digganteem ak diggante capitalu Tunus bi am na 140 kilomètres bu dox digganteem ak diggante capitalu Tunus moo tax al-Arabi ibn Saih wax ne mulaxasuhu anna sayidana radiyallahu anhu daxala tunusa fi sanati allati irtahala fiha min tilmisaan wa laqiya biha ba'd al-awliyaai minhum al-waliyu ash-shahir saahibu al-qadri al-kabir sayidi Abdussamad ar-Rahwi wa kaana taxta wilayati gayrihi wa huwa xutbu tilka al-baldati fa talaba sayduna radiyallahu anhu mulaaqaatihi min sayidi Abdussamad fa i'tazara lahu bi annahu la idna lahu fi al-mulaaqaat wa annahu la yulaaqihi illa afraadun arbaatun huwa ahaduhum mu ne wa zalika laylatal jum'ati aw laylatal isnayni xaasatan fa ba'asa lahu bi mahbubin dhahaban ma'a saahibihi almazkur fa qaala lahu almahbubu ba'asa mahbuban wa hadhihi hiya albisharatu allati ashaara ilayha an-naazim mu ne al-Arabi ibn Saih nee na li nga xamante ni moom moo tënk xissa bi
mooy ne suñu sëriñ si Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu dafa dugg Tuunus sa ci at mi nga xam ne at mooma la jógee Tilmisaan mooy année 1186 mu daje fa lenn ci ak waliyu yi te bokk na ci waliyu bu siiw bu mag boobu di borom daraja bu rëy mooy Seyd Abdou Samad ar-Raxwi moom nag dafa nekkoon ci ronu wilaaya beneen sëriñ bu ko gën a màgg te mooy xut bu dëkk ba. mu ne nag suñu sëriñ si ci Ahmad Tijaani sàkku ci moom dajeek sëriñ bu mag boobu jaaree ko ci maanaam Abdou Samad mu ne mu bañ moom sëriñ boobu ne amu ci ndigal ci dajeek moom te itam kenn du dajeek moom lu dul ci kenn ci ñeent afraad yi. loolu nag kañ lañ doon dajeek moom ñoom guddik àjjuma lañ doon dajeek moom ak guddik altine kese waaye mu yabal ci Seydina Cheikh yabal ci moom ci ay maanaam ci mahbub xeet la ci xeetu dinaar yi Seydina Cheikh yabal ko mahbub waaye mi ngi ko joxoon Seyd Abdou Samad waaye ba mu demee sëriñ ba ne ko al mahbubu ba asa mahbuban maanaam kuñ sopp moo ma yónnee si fii dirham bi nga xam ne dinaar bi nga xam ne moo tudd mahbub loolu nag nekk am mbégle boo xam ne sëriñ bi bégal na ko wax ko ne ko moom ku yàlla bëgg la loolu nag moom la borom Munyatul Murid doon junj mu ne fa aqaama bi tunusa wa suusata sanatan fa darasa bi tunusa alxikama al ataiya wa gayraha fa arsala ilayhi amiru lbaladi yatlubu minhu almaqaama bi tunusa li iqraa il ilmi wa tadrisihi wa qiyaami bi amri diini wa tadwinihi wa amara lahu bi daarin wa anfaza lahu masjida alzaytunati wa ayyana lahu murattaban aziman fa lamma qara alkitaaba amsakahu waaye wa min algadi saafara ila misra kama sa yati qariban insha allah mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu anhu sax na Tuunus ak suusata sax na fa at doon jàngale xikamul ataiya bu ibn ataillahi secondary ak yeneen ci ay téere amiru dëkk ba gis ko kilifay dëkk ba ni mu farloo ak ni muy jàngalee ak ni yàlla defee fasaaxa ci làmmiñam ñëpp di comprendre mu ne mu bëgg mu sax foofu ngir di fa jàngale xam-xam ak taxawee fa mbiru diine yi ba taxoon mu yebalal ko benn lettre boo xam ne def na ca yu bari pour bëgg Seydina Cheikh sax fa waaye Seydina Cheikh ba mu jàngee lettre ba daf kaat yi ca suba sa rek mu tuxu mu jël ay bagage am daal di voyage yi dem Misra comme ni nga xam ne noonu lañ koy jàngee léegi Seydina Cheikh mosul bëgg kenn jiñ ko ab sëriñ wala yu mel noonu wa zalika baxda an wajjaha lil waliyi al mazkur saahibahu Seydi Abdi Samad yuxbiruhu bi annahu yuridu safara fi lbaxri ila misra wa yatlubu minhu damaana min kulli ma yushawishuhu wa yurawwicuhu fa saafahu bi matlubihi wa qaala li saahibihi qul lahu anta madmunun dhahaban wa iyaaban fa hada aydan mimma yushiru ila ma tafarrada bihi min uluwi lhimmati radiallahu taala anhu mu ne ginnaaw ba nga xamee ni daje na ak wuli boobu nga xam ne moom lañ tuddoon dégg nga jaaree ko ci Mawla Abdou Samad nga xam ne daf ko xibaare moom Seydina Cheikh da ko dafa bëgg voyage yi dem Misra jaaree ko ci géej gi daal mu sàkku ci moom nag mu may ko garanti boo xamante ni lépp lim ragal ci yoon bi dana du dajeeg moom dana dem voyage yi ci jàmm mu dimbali ko nag ci maanaam ci loolu mu bëggoon mu wax moom wuli booba wax Abdou Samad ne ko soo demee nee ko man maa ko garanti li yoon bi ci dem ak ci dikk te lii yëpp tam dafay wane rek yitte Seydina Cheikh radiyallahu anhu ni nga xam ne noonu la kawe moo tax al-Arabi ibn Saa'i wax ne walam yataarradi naazimu li dikri mulaqaatihi fi wijhatihi min tilmisaana ila tunusa ma cheikh al imam al aarif al humam qudwati al muttaqina wa umdati al muhaqiqina abi abdullah sayidi muhammad bil fath ibn abdirahman al azhari radiallahu anhu mu ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu borom Munyatul Murid naazim bi tuddul fii bi nga xamee ne Seydina Cheikh bàyyeeko na tilmisaan dem Tunus daje gim daje ak wuli bu màgg boobu nga xamante ni ñi ragal yàlla ñëpp mooy seen royuwaay ñi nga xam ne ay muhaqiqiina lañ moom mooy seen wéeruwaay wali boobu mi ngi tudd abi abdullah saydi muhammad ibn abdirahman al azhari nga xamante ni waliyu bu mag la moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu daje na ak moom mu ne waaye nazim bi tudd ko
wëri boobu mi ngi génn àdduna moom tam ci année 1208. mu ne wa zakara saaxibul jawahir wa kaza saaxibul jaamia anna sayyiduna radiallahu taala anhu laqiyahu bi manzilihi min jarjarata bi bilaadi zawawa wa axada anhu altariqata alxalwatiyata wa huwa axadaha an cheikh alxifnaawi radiallahu anhum ajmain